أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على النبي المصطفى الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله بكلامه الوجيز في القرآن الحكيم: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. mbokki jullit, mbokki ujaaj, alxaaj wala ajaratu, sa mbokk daara Oustaz Alxaaj Daouda Mbaye mooy fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xam ni mooy xam sa yoonu aj xutwatan bi xutwatin, muy pas à pas. ñu fas yéene ci nag ci njëlbeen gi wax la aj moom mooy lan, maana nga xam maana alxaj fi lluga wal istilaax, mooy sens linguistique et terminologique du pèlerinage. nga xam lan la aj wundu. ñu ne aj Màkka mooy firi ci làkk bi jublu, nga dëgmal benn mbir. ñu ne alxajju aj lugatan ci luga alqasdu mooy dëgmal bi ngay dëgmal. huwa kathratu alqasdi li anna annaasa ya'tuuna albayta fi kulli sanatin. bu dee ci làkku yaaram mooy firi dëgmal gi nag ni di dëgmal ca baytullahi alxaram at bu jot. waaye bu fekkee ci terminologie, maanaam ci jurisconsulte yi nga xam ne ñooy seen xam-xam màcc ci wàllu sharia, dañ ko firi ni mooy ziyaaratul baytil xaram ala wajhin maxsuus, mooy dem ziyaara baytullahi alxaram muy kaaba ga, waaye ci demin woo xam ni demin bu ñu jagle la. maanaa da ngay dem ngir aj wala nga dem ngir umra. ba tax na xam ngëneel gi nekk ci aj ak umra lu ama am solo la. ngëneel bi nekk ci aj jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mës a laaj ne ko yan jëf ñooy jëf yi ëpp mérite, yi gën a am njëriñ. mu ne imaanun billahi, gëm yàlla, wa rasulihi, gëm yonentam. waaye mu tegal ko ci ne ko ak ban moo ci topp. yonent bi ne ko al jihaadu fi sabilillah, jihaad ci yoonu la yàlla. mu ne ko bu ca topp mu ne ko xajjun mabruur, mooy aj bu yàlla nangu. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne aj nga néegu yàlla bi te defoo fa defi caa saay-saay, jëfoo fa jëfi saay-saay, jëfoo fa jëfi kàccoor, nee na boo jugee ci aj bi dafa mel ni dangay dellu mel ni ku sa waajur di soog a jur. maanaa nga nekk liir bu tooy xib buy soog a agsi, àndaalewul benn bàkkaar. nee na boo amee aj gu nangu noonu ngay ñibbee set wicc ci ay bàkkaar. waaye umra boo ko defee ba umra di dellu siwaat dafay expier say bàkkaar, maanaam dafay far say bàkkaar, effacer ko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni dee leen toftale aj ak umra, ndax ñoom ñaar dañuy dàq ñàkk waaye dañuy dàq itam ay bàkkaar. ndeke aj Màkka dina dañal nit ci ñàkk muy pauvreté, waaye aj Màkka itam dana setal nit ci ay bàkkaar. comme ni nga xamee ni kiy liggéey ci wàllu weñ li muy jël di ko utiliser raxas ci weñ wi wow mu set, nga xam ni xomaat ya ca nekkoon yëpp dafay deñ ba muy briller. nee na jàppal ni yow alaaji bi war a yow ajaratu bi, boo jugee ci Màkka noonu lañ lay raxasee ba nga set wicc ci ay bàkkaar. yan secret moo nekk ci aj Màkka? mbóot yi ci nekk liñ ci mën a jànge muy sens et quintessence du hajj
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ñuy wax Abdullah ibn Omar nee na dafa am bis mu toogandoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Muna nee na benn waay daal di ñëw bu jógee ci waa Ansaar Madinatul Munawwara am keneen koo xam ne dafa jóge ci Banu Thaqif ñoom ñaar ñu nuyonteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw di ko laaj ne ko dañu bëgg nga wax ñu les différentes étapes rituelles du hajj maanaam bërëb yi ñuy jaar ci at bi yëpp benn bu ci nekk lan la wundu ak lan lañ ci mën a jàngatee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen ni leen boo génnee sa kër dëkkmal baytullahil haram ca Kaaba ga nee na amul benn jéego booy teg lu dul ni teg bi nga ko teg bindal nañ la tuyaaba boo ko yëkkatee ñu effacer la sa bàkkaar ñu ne ko ñaari ràkk yi ñuy julli ginnaaw bu ñu wëree Kaaba gi ba noppi loolu lan lay wundu luñ ci mën a jàngatee mu ne jàppal ni saa boo jullee ñaari ràkk ca maqaama Ibrahim mel na ni danga goreel benn jaam boo xam ne ci doomu maam Ismaayil yi la bokk ñu ne ko waaw bu ñu wëree Kaaba gi ba noppi maanaam Safa ak Marwa bi ñuy daw lan lay signifier mu ne Safa ak Marwa soo ko dawee day ba noppi dafa mel ni goreel nga lu mat 70 jaam juróom-ñaar fukki jaam maanaam 70 esclaves yoo xam ne yaa leen affranchir mu ne ko waa bu ñu taxawee Arafa taxawaayu Arafa bi lan la symboliser mu ne leen bis bu màgg ngi noonu bis boo xam ne yàlla sunu borom dafay wàcc ba ci asamaan bi gën a jege àdduna waaye dafay tiitaroo jaamam yi ci kanamu malaaka yi ba dafay wax malaaka yi ne leen ñëw leen ngeen seetaan tey bis bu màgg la ne ibaadi sama jaam yi jaa'uuni dikkal nañ ma shu'athan ak seen pëndaay ak seen ñaq seen coono naaj wa tàng nee na min kulli fajjin amiqin ñu ngi jóge ci contrée bu ne fu nekk ci àdduna bi gox lu mu sori sori dikkee nañ fa ñëw ñi jóge Sénégal maanaam ñi jóge Afrique ñi jóge États-Unis ñi jóge Asie ñi jóge Europe Amérique fu nekk ndeysaan min kulli fajjin amiq fu ne lu gox sori sori dikkal nañ baytullahil haram nee na ñi ngi yaakaar yarjuna jannati sama àjjana man yàlla ci bisu Arafa falaw kanat zunubukum yàlla ne leen bis ni ki tey bu fekkoon bàkkaar yi ngeen fi indi ka adadir ramli dafa mel ni dafa tolloog li mu suufu beñ yi ci àdduna bi yépp seen bàkkaar yi aw qatril matari wala li mu toq ndax ndoxu taw yi ci àdduna bi yépp maanaam toutes les gouttes d'eau de la pluie bu fekkoon ni noonu la seen bàkkaar yi toll wala puuritu géej ak la muy bari yàlla nee na la gafartuha danaa leen jéggal bàkkaar yooyu yépp la muy bari donte dafa toll ni suufu beñ yi ci àdduna bi yépp donte dafa toll ni ndoxu taw yi ci àdduna bi yépp donte dafa toll ni puuritu géej yi ci àdduna bi yépp yàlla ne leen afiidu ibaadi maghfuran lakum wa liman shafa'tum lahu yàlla ni leen nga lawaay yéen samay jaam bis ni ki tey bëbb leen te dem jéggal naa leen seeni bàkkaar waaye ñi ngeen fi jéggalul sax man yàlla jéggal naa leen tey ñu ne ko waaw macha allah bisu Arafa bi am na solo waaye sànni bi ñuy sànni jamra force ñuy xeer ca Musdalifa di ko sànni ca jamra ya lan lañ ci mën a jàngatee mu ne xanaa xamuloon ni xeer yooyu ngeen ni sànni daf leeni musal ci bàkkaar yi nga xam ni moom ngeen def waaye ñu ne ko waa rendi bu ñuy rendi ginnaaw bi ñu sànnee jamratul aqaba ba noppi yàlla ni loolu ngeen rendi man sunu borom man yàlla maa leen koy épargnel comme compte d'épargne bi ngay def ci banque bi yàlla nee na maa la koy dencal te bu ma la ko dencalee dinaa ko denc fu wóor foo xam ne boo ñëwee ma fay la ko muy loolu nga rendi hadiyu boobu moo xam xiraan ngay def ndax rendi dafa war ci yow
wala tamattu ngay def ndax rendi dafa war ci yow kon yow mi def ifraat rendi bi waru la wa amma xilaquka rasika falaka bi kulli sha'ratin xalaqtaha xasanatun wa tumxa anka xati'atun waa ji nekk waa léegi watu bi ñuy watu karaw yi lan la symboliser mu ne ko xanaa xamuloon ni bépp pepp karaw boo wat rek ci sa bopp wala ci sa poqataan wala ci sa nëq nee na xamal ni benn karaw bu nekk tuyaaba la waaw waaye benn karaw bu nekk itam effacé na bàkkaar waaw mu ne ko waa léegi wër bi ñuy wër kaaba gi tawaaf bi ñuy def la circumambulation mu ne ko wër kaaba gi day xanaa xamuloon ni saa boo ko defee ba pare wala dhanba lak bàkkaar dootul taq ci yow yati malakun xatta yadaa yadayhi bayna katifik nee na malaaka bi day ñëw jël ñaari loxoom teg ko sa kaw mbagg mi waaw ne sunu borom nee na i'mal fi ma yastaqbil faqad ghafara laka ma mada waaw malaaka bi ne ko sunu borom nee na fi mu toll nii li nga dëkkmal day lay ubbi beneen dossier waaye li nga jot a jàll jéggal na la ko ba noppi wa amal bayt waaw mu nekkoon waaw léegi tàggoo bi ñuy tàggoo kaaba gi muy tawaaful wadaa lan la symboliser mu ne ko xanaa xamuloo ni ida waddaata boo tàggoo néegu yàlla bi fa innaka taxruju min zunubik ka yawmin waladatka ummuk xanaa xamuloo ni soo defee tawaaful wadaa ba tàggoo kaaba gi nee na ko lii génn ci yow ci bàkkaar danga ciy set ba mel ni la ma waxoon ci introduction bi dangay set ci bàkkaar ba mel ni liir buy soogu juddu kon lu mat a bàyyi xel la yal nañu yàlla defal tawfiq waaye aj nag dafa am lu muy wundu dafa am lu muy ñuy bàyyiloo xel ñu xam ne aj màkk ba aj màkk jeex wéetal yàlla dong lay saxal wane ni yàlla kenn la ndax dafa am tawxiidun ilmi am tawxiidun amali tawxiidun ilmi bi mooy wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma nee na yàlla ci boppam lépp loo xam ni xam-xam la rek yàlla peeg na ko waaye xam ni yàlla moo xam lépp dafa dugg ci tawxiidun ilmi ndax nangul bi nga nangul yàlla ni xam-xamam moom moo ndar képp léppi xam-xam waaye tawxiidun amali muy wéetal yàlla bi nga koy wéetal yàlla ci jëf wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun yàlla ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamuma man yàlla nangul ma sama kenn gi ma nekk moo tax ki nga xam ni moom mooy wuy si sunu borom li ñuy tuddee hymne des pèlerins muy labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak yow yaa ngi nangul yàlla ni ko kenn nga nee nga ko wuyu si naa la yow sunu boroom wuyu si naa la te duma la bokkaale ak lenn duma la bokkaale kenn yow yaa amee cant gi yow yàlla yow rek la ñuy sant yaa amee xéewal gi te ku am xéewal ci yow la jaar yaay boroom xéewal gi yaay boroom nguur gi ndax musuñoo dégg nguurug yàlla gi ci jamonoom waaye dégg nañ nguurug nit ci jamonoom nit nguuru ba mu yàgg ñu remplacer ko soit day dee ñu remplacer ko wala ñu folli ko teg fa keneen wala mu màgge ba mënatul keneen remplacer ko waaye yàlla yooyu yépp du ko dal waaw moo tax yii nañ ci bàyyi xel mbokk yi bu baax a baax ci lu ñu war a xam la waaye aj dafay tënku ci ñetti phase dafa am phase avant am phase pendant am phase après phase avant bi yow mi waaj a dem màkk danga koy préparer psychologiquement yow mi nga xam ni yaa koy waajal bàyyil xel sa bopp waajal ko ci sa xel xam ni waroo xalaat bu ñaaw sa diggante ak sa moroomu ujaaj préparer sa bopp xam ni yaa ngi jëm ci foo xam ni condition yi bokkul ak sa kër gi nga xamoon waaw daawa lekk ak ay nit di nga commencer di lekk ak ay nit dañ la daan ber yow kese sa chambre da ngay bokk ak ay nit chambre
waaw da nga daan tëdd fu bakkene tëdd fu neex xamal ni léegi conditions yi dafay changer loolu moom mooy première phase avant bi nga préparer sa bopp psychologiquement xam ne looy defi ci aj bi doo ko def yow kese da nga koy defandoo ak ay nit. phase pendant bi da nga koy vivre spirituellement nga xam ne jaamu yàlla dafa yóbbu demoo fa pour tourisme tout simplement mais da ngay jaamu yàlla. phase après bi mooy boo fa jógee aj bi war na jur ci yow jeexital boo xam ni sa soxna bi nga bàyyi woon dem boo ñibbisee dina yëg ni sama jëkkër ji kat aj bi am na jeexital bu am solo bu mu def ci moom ba jikko yama daan déranger ci moom jikko yooyu gisatuma ko ci moom. yow soxna si itam ajaratu bi soo demee ba ñëw sa borom kër war na yëg ni changement bu rëy am na aj bi def na ci yow impact bu positif ba yamu la daan tere dootu la ko tere ba ya nga xam ni moo ko doon déranger ci yow dootu ko gis nga bàyyi ci xel. waaw kon yow borom kër gi itam sa digganteeg sa njaboot boo ajee ba ñëw war nañu yëg ni suñu papa aj bi am na lu mu soppi ci moom ci soppin waa xam ne bu positif la. waaw yow itam nga bàyyi loolu xel. waaw ba nga xam ne sa njaboot dinañu ni suñu papa kat yéex na sax aj ndax li ñu doon déranger ci suñu papa yépp ci loo xam ne bu ñu sañoon duñu ko gis ci moom aj bi dindi na ko ci moom kon loolu mooy wane ne rek yow sa aj nangu na am nga xajjan mabruuran. kon aj nag dafa am lu ñuy tuddee dans un premier temps li ñu war a njëkk a xam mooy yan façon aj ñoo am. aj dafa am ñetti façon aj. 3 différents types de hajj. am na ci lu ñuy wax ifraat, am ci aj bu ñuy wax qiraan, am ci aj bu ñuy wax tamattu. ñett yii nag amu ci benn boo xam ne moo gën morom mi, amu ci benn boo xam ne moo ëpp tuyaaba morom mi, moo ëpp mérite morom ma. bu dee ifraat mooy ki nga xam ni moom dafa tànn ifraat ni moom dafa ñëw signante benn contrat ak yàlla ne ko dama aj si kese. nga xam ni buy armal dafa naan yàlla wuy si naa la ngir aj kese. ki nga xam ne mooy qiraan moom dafa signanteeg yàlla benn contrat, pacte bi mu signanteeg suñu borom mooy daf ne ko dama ñëw ngir boole umra ak aj lépp ci benn yoon. kooku moom mooy kiy def qiraan nga xam ne day wax ni yàlla ne ko wuy si naa la boole aj ak umra. ki nga xam ne nag moom mooy def tamattu, moom dafa ne yàlla man day signante naa ak yow pour l'instant fi ma toll ni umra kese laa signanteeg yow. lii mooy différence ki def ifraat, qiraan ak tamattu. waaye ndax mën ngaa ajandoo ñett yëpp ci benn bërëb? mënul nekk. il faut impérativement faw rek nga tànn ci benn boobu boo ko xësee ba tànn ba dem ba armal benn boobu mooy wéy ba aj bi jeex. kon wax naa la ñaata façon aj ñoo am, muy ñett: ifraat, qiraan, tamattu. mu ñëw ak yow wax la piliers yi yan la. c'est très important. aj ba aj jeex ñeenti piliers la am, maanaam ñeenti ponk mooy loo xam ne bu waddee bâtiment bi dafay màbb. bi ci njëkk mooy al ihraamu, armal mooy yéene bi ngay yéene dugg ci aj, tànn benn ci ñett yi ma la waxoon. soo armalul sa aj yàqu na définitivement, déwén da ngay aj siwaat. at tawaafu moo ci topp, muy wër bi ngay wër kaaba gi, wëruk farata. bu fekkee wëroo kaaba gi jouru tabaski, wër boobu ñuy wër boo ko deful, pilier la, ponk la, sa aj yàqu na définitivement, déwén da ngay ñëwaat aj si. ñetteel bi mooy as-sa'yu bayna as-safa wal marwa, daw bi ngay daw safa ak marwa boo ko négligé defoo ko, sa aj yàqu na définitivement. donte mottali nga yeneen yëpp, yow sa aj moom yàqu na définitivement. ñeenteel bi mooy taxaw arafa. bu fekkee arafa demoo fa, teewoo arafa, bis biñ koy taxaw muy 9e jour bi, yow sa aj yàqu na définitivement. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. tënkal ci sa baaraam, ponki aj ñeent la. ñeent yi kenn mënu leen remplacer. benn boo ci bàyyi sa aj yàqu na ca saasi. armal moo ci jiitu, boo armalul sa aj yàqu na définitivement. tawaaf, wër kaaba gi, wëruk farata, wëruk aj, boo ko deful sa aj yàqu na définitivement. daw safa ak marwa boo ko deful, yàq nga sa paas, sa aj yàqu na définitivement. taxawoo arafa, sa aj yàqu na définitivement. wax naa la ñeenti ponk yi. ginnaaw ñeenti ponk yi ma ñëw ak yow ci yan moo war ci aj. yi nga xam ne dafa war ci aj muy obligation wu aj. obligation yii
bàyyil xel ni benn boo ci bàyyi benn boo ci négligé ci yi may bëgg a wax da ngay tuur deret. mënoo tuur deret nga woor 3 fan ca Màkka boo ñibbisee woor juróom-ñaari fan muy fukki fan. yi war mooy bankal sa baaraam bi ci jiitu mooy dafa am foo xam ne fa la ñuy wax miiqa muy station kenn waru koo jéggi te armaloo. ñun waa Sénégal ñu ngay armale ca biiru aali boo ñëwee ba sa biiru aali waroo ko romb te armaloo. waxuma armal gi jëmm armal gi ndax armal ponk la waaye bul jaxase fii dama ne bërëb ba ñuy armalee ñàkk faa armalee dafay waral nga tuur deret. ñaareel bi mooy ba nga armalee ba noppi war a wax labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak boo ko waxul da ngay tuur deret. tuur deret nag mooy da ngay jënd xar nga rendi ko saraxe ko. ñetteel bi mooy wër bi ñuy wër kaaba gi wërug nuyoo mooy sa premier jour bi nga ne cëpp Makka balaa ngay def dara wër boobu ngay wër kaaba gi boo ko deful xamal ni da ngay tuur deret. waaye wër kaaba gi nan lañ koy defee nee nañ la 3 tuur yu njëkk yi da nga koy daw yëkkati sa tànk tuuti waaye boo yëkkatee sa tànk itam da ngay génne sa mbagg duraat bi sa mbaggu ndeyjoor bi muy feeñ. ba léegi yooyu ci yi war la bokk. beneen bi mooy des bi ngay des Musdalifa nekk fa ba diggu guddi baaba fajar di xaar bisu tabaski loolu boo demul ca Musdalifa jaaroo fa da ngay tuur deret. sànni jamra ya bu fekkee ni sànni woo jamra bàyyi nga lu war te boo bàyyee lu war maa ngi koy répété waat da ngay tuur deret. boo mënta tuur deret woor 3 fan foofu boo ñibbisee woor juróom-ñaar. Muna danga fay fanaan bis yi nga fa nekk pour sànni jamra bis yooyu boo fanaanul Muna da ngay tuur deret. wat sa karaw wala nga wàññi ko ginnaaw ba nga sànnee jamra bu njëkk ba muy jamra bu mag ba te muy jamratul aqaba ba nga ko sànnee ba noppi nga lànk ne watu woo bu boobaa da ngay tuur deret. nga woor 3 fan ca Makka boo ñibbisee woor juróom-ñaar. boo wëree kaaba gi ba noppi 2 ràkka yooyu ngay julli ca maqaama Ibrahim bu fekkee da ngaa pare ne jaru ko dama sonn julli woo 2 ràkka yooyu da ngay tuur deret. nga pare foofu dox bi ngay dox Safa ak Marwa wala daw ba boo déggee ma wax dox ak daw bu dee jigéen dox rek lay def. jigéen du daw diggante Safa ak Marwa jigéen kenn daw loowu ko ndax la ngeen waroon daw foofu sunu maam Haajara mi jur maam Ismaayil moo leen ko dawaloon ba noppi. góor ñi nag bu ñuy daw Safa ak Marwa ba yegsi ci ligne verte bi dañuy yëkkati seen tànk daw bu ligne verte bi jeexee ñu continuer dox. kon yii ma la wax mooy yi war benn boo ci bàyyi da ngay tuur deret jënd xar rendi ko saraxe ko wala nga woor 3 fan ca Makka boo ñibbisee Sénégal woor juróom-ñaari fan. wax naa la ponk yi wax la yi war ma ñëw ak yow nag wax la ci yi gën a am solo mu yiñ la tere bi nga armalee ba noppi muy mahzuratul ihram muy les interdictions en état de sacralisation. bu fekkee ni danga armal ba noppi tere nañ la ngay utiliser parfum. tere nañ la nga xolli say wee tere nañ la nga dagg sa karaw baa nga yi watu ginnaaw bi nga armalee nag laa wax. tere nañ la ngay labat wala ngay sëy rapport sexuel entre góor ak jigéen. tere nañ la nga takk sëy ginnaaw bi nga armalee ba noppi. mënoo sax maye sa doom bu fekkoon ni sa doom bu jigéen mënoo ko maye bu fekkoon sa doom bu góor mënoo ko takkal soxna fekk yow armal nga ba pare. dañ la tere rëbb ngay rey rabi àll yi lu mel ni boo demee Makka yaa ngi gis ay pigeon ci biir jàkk ji wala ci mbedd mi reyloo wuñ la fa benn pitax reyloo wuñ la picc melentaan sax buy dox dañ la tere nga rey ko.
ba ci yoo sax dañ la tere nga rey ko ba armale ba noppi. kon yii nañ ci bàyyi xel. dagg garab dañ la ko tere. dox ba mu yàgg nga ne xaaral ma dagg ci xobu garab yi wala xaaral ma dagg ci bant yi soccu dañ la ko tere. bul dagg garab. yow mi armal tere nañ la nga sol lu ñu ñaw. boo déggee ñu wax la lu ñu ñaw nag waxuñu caméra bi ngay takk sa ndigg dañ koo ñaw. parasol bi nga teg sa kaw bopp waxuñu la loolu. waaye liñ la wax mooy yére bi ngay sol mu jël sa forme sa loxo yi génn sa pantalon bi yépp mu jël sa jëmm yaram loolu lañ la tere. ndax yow góor bi nga xam ne yaa armal dangay woddu benn serviette taraxlaayoo beneen bi. bu dee jigéen nag moom may nañu ko mu daldi génne kanamam mu feeñ. dañ koo tere mu muur kanamam. warul sol li ñuy tuddee burqon. li nga xam ne moom la ñuy tuddee niqaab waru ko sol. muy loo xam ne dafay dem ba day muur sa bët yi ñi naan burqa. may nañ ko xar kanamam génn ak ñaari ténqam. loolu nag jigéen kese lañ ko permettre. léegi mbokk yi ginnaaw bi nga xamee ni wax naa la ngëneelu aj ba ñu jógee ci ngëneelu aj ak umra wax nañ la li ñuy def ci aj benn bu ci nekk lu mu wundu ci secret yi. wax la Safa ak Marwa boo ko defee ba noppi lan moo cay toftalu. wax la taxawaayu Arafa lu mu symboliser. wax la ñaari ràkka yi ngay julli. wax la sa karaw gi ngay wat. daw bi ngay daw Safa ak Marwa benn bu ci nekk ñu wax la li muy jëriñ. ñu ñëw wax la yi nga xam ne mooy façon wu aj yi am te muy ñett. wax la itam wax nañ la ponki aj yi nga xam ponki aj yi ñu wax la yi warteefu aj. bañ ca noppee ñu wax la yan lañu tere. kon dañuy taxawandi foofu ñëw ak yéen ci deuxième partie bi. tàmbalil leen ba nga génne sa kër ba dugg ci avion bi ba yegg Madinatul Munawwara lan ak lan ngay def ba aj bi jeex. labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. mbokki alaaji mbokki ajaratu ñëwaat nañ ci seen deuxième partie ci seen jàngatu xam sa yoonu aj. yow mi dëgmal baytullahil haram ginnaaw bi nga tàggoo say mbokk tàggu say dëkkandoo fexe ba wàccoonteeg ñoom ñi ngi ca amel bor nga fay leen seeni bor. boo mënta fay bor bi laata ngay dem boo amee ku la ko mën a fayal mu fayal la ko. boo mënee waxtaan ak ki nga amel bor mu ajandi bor bi ba nga aji ba ñëw boo ñëwee fay ko. nga tàggu say dëkkandoo bis bi nga xamee ni nag ci ngay génn sa kër muy bis biñ la convoqué nga war ci départ. booy génn na nga tàggu sa njaboot dénk leen koo xam ni wóolu nga ko mu lay saytul sa njaboot. booy génn nga ne allahumma anta saaxibu fi safari wal xalifatu fil ahl. yàlla yow day yaay ki nga xam ni yaay gën ji àndandoo ci tukki waaye yaay gën ji ku ma mën a wuutu ci sama njaboot yow sunu boroom. nga ñaanal sa njaboot yàlla teg leen loxo sa gannaaw waaye ñu ñaanal la yàlla yombalal la sa yoon wi nga dëgmal. ndax yaa ngi dëgmal yoon woo xam ni yoon wu neexul la. waxin la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tukki mooy dogitu mbugal. as-safaru qita'atun min al-adab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tukki dafa metti. dem nga aéroport bu dee ñun Sénégal aéroport Blaise Diagne ca Diamniadio jot nga sa convocation mbokk mi. bàyyil xel sa bopp ne buñ la convoqué 20 heures fexeel ba
17h na la fekk ca aéroport ba ndax nag avion du xaar kenn yow yaay xaar avion waaye avion du la xaar nga bàyyi xel booy jug di dem ca aéroport sóoraaleel embouteillage ndax boo bàyyee ba mu des 30 minutes d'embarquement wala 1 heure nga jëm aéroport embouteillage am mu indil la ay jafe-jafe heure bi vol bi war a dem bu heure ba xësee ba jot moom du xaar kenn yegg si nga aéroport def nga say formalité fexeel ba yow bagage yi nga xam ni moom mooy sac à main bi nga yor bagage yi nga xam ni danga koy soxla tout le temps urgent def ko ci sac à main bi moo xam say médicament la moo xam say pièces la wala say téléphone sa chargeur yi nga xam ni yëpp danga koy soxla urgent sàmmonteel nag bañ a yóbbu luñ la tere ndax bu fekkee danga faa yóbbu ay puso wala ak i paaka yooyu boo demee du jàll te mën na laa indil ay jafe-jafe lépp luy liquide lépp luy parfum ba ci ay ndox di ko yóbbaale ci biir dañ la ko tere ndax nag boo duggee ci toilette yi ci biir cabine bi ci avion bi ndox moomu di fa nekk ci biir duusi ndox moomu mënta jàpp sóoraale ko nga bàyyi ko xel ndax ndox ma sax dañ laa tere nga naan ko ñu sàmmanteeg li nga xam ni moom lañ ñu digal waaye fexeel nag ba xam ni diggante boobu nga nekk ba def sa formalité ba mu jeex yéeg nga sa vol ba nga yéegee wàcc ca Madinatul Munawwara ba nga yegsee ci aéroport ba tënkul ci règlement intérieur dëkk ba tënkul ci seen organisation boo bëggee noppalu noppal sa bopp dinañ la laaj sa passeport laaj la sa carnet de vaccination ak sa visa bi lépp rek fexeel ba denc ko foo xam ni doo ko ubbi di ubbiwaat nga xam ni bis boo ko soxlaa ab saak su ndaw lay ne boo def sa pièce yépp nga xam ni bu ko génnee jotee rek da ngay génnee rek daal di koy joxe nga xam ni doo ko jël denc ko fi nga xam ni fa la ñuy denc valise yi bu boobaa dina la jural yeneen i gàllankoor noppi nga ba def say formalité bi nga xamee ni pare nga yéen ñëpp dañ leen di dugal ci ay bus yóbbu leen ci seen hôtel bu ngeen yegsee ci seen hôtel di ngeen fa fekk service muy waa hébergement ñu daal di trier seeni badge yi na ngeen ko fonk bu baax ndax fooy dem fu nekk badge bi mooy tax duñ la jàppee clandestin di nga mën a dox num la neexee ci dëkk bi te policiers yi duñ la indil ay jafe-jafe ndax dañuy xam ni dugg bu jaar yoon nga dugg seen dëkk maanaam duggoo par fraude. boo ñëwee ci hôtel bi ñu jël seeni badge wax leen fi ngeen di dem ci néeg yi bu ngeen tànnee néeg yi ngeen di dem ba kenn ku ne xam sa néeg ci hôtel ba fa ngeen di lekkee fa ngeen di defee lépp waaye lekk bi sóoraale leen self service la maanaam kenn ku ne yaay jël sa kuddu tibb lu la neex waaye nag nañ ko bañ a def rek mel ni kuy lekke bët tibb loo xam ni mënoo ko jeexal ndax léegi dafay bari ci sénégalais yi dañ koy def te léegi sax du neex autorité saoudienne yi ndax léegi nga gis nit ku tibb loo xam ni leer na ko ni moo ñetti nit mënuñu koo lekk waaye da koy lekkaat bu paree daal di ko fay bàyyi te lam fay bàyyi wax dëgg yàlla ak yàq lay doon te jullit du yàq fan yooyu ngeen fa nekk nag di ngeen def lu ñuy wax kullu ziyaar juróomi étape la mooy da ngay ñëw ci jàkkay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca rawdoom boo ñëwee yaa ngi nuyu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko assalaamu alayka ya rasulallah ne ko assalaamu alayka ya habiballah assalaamu alayka ya xayra xalqillah
nga ne ko yow yonentu yàlla bi nuyu naa la, yow soppeek yàlla bi nuyu naa la, yow xaritu yàlla bi nuyu naa la. nga ñëw ci côté ndeyjoor fekk fa Abu Bakrin Siddiq, nga ñëw nuyu ko ne ko assalaamu alayka ya Aba Bakrin. boo noppee nga ñëw ci Seydina Omar ci côté càmmoñ ne ko assalaamu alayka ya Omar ibn al-Khattab. pare nga ci loolu ndax bërëb boobu nga taxaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ma nuyu man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu delloo ma sama ruux ma fay la nuyoo gi ma nuyu. moo doon wax ni foofu mu tëdd diggante boobu dafa bokk ci appartement aljanna yi, maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diggante sama minbar beeg sama néeg bi dey dafa bokk ci appartement aljanna yi, mooy ni ku fa taxaw mel na ni taxaw nga aljanna te deewagoo. yàlla na yàlla mottalil ñu ko te yàlla bum ñu ëmb. génn nañ ci mausolée bi, ñoo ngi dem ca Baqiya. boo demee ci Baqiya muy armeer yi nga xam ni fa la saxaaba yi àndoon ak Yonent bi tëdd, nga ñaanal leen ne leen assalaamu aleykum ahla diyaar min al muminina wal muminaat wa inna insha allahu bikum laaxiquun. nga ñaanal leen njéggal ak yërmande. nga génn foofu yaa ngi jubali masjidu Quba. masjidu Quba mooy jàkk ji ñu njëkk tabax ci lislaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Màkka di ñëw Madinatul Munawwara. masjidu Quba la njëkk tabax, mooy la première mosquée bu ñu implanté ci lislaam. kon moom moo mag jàkk bi Seydina Muhammad tëdd, muy jàkkay Seydina Muhammad masjid al haram. jàkk jooju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko bëggoon, ndax samedi bu jot dafa daan dem di ko ziyaara, di feddali ko lëreem digganteem ak jàkka jooju, di ko wan ni tabaxuma sama jàkkay bopp rek fàtte la. ba samedi bu jot da daan dox ak tànkam dem ba ci jàkka ja julli fa ñaari ràkka, baa mu war gilee moom dem ba foofu julli fa ñaari ràkka. moo tax boo demee ba ca jàkka ja di nga gis sax ca buntu ba ñu bindi fa ni képp koo xam ne dafa jàpp ba sell dugg ci jàkka jooju julli fa ñaari ràkka am na yoolu ku umra. mooy sël jàkk ci àdduna bi boo fa jullee ñaari ràkka, sa ñaari ràkka yooyu dafay wecci umra. yal na yàlla mottalil leen ko. bu ca topp mooy bu ñu génnee foofu dañuy dem beneen jàkka bu ñuy wax masjidul qiblatayn, jàkkay ñaari qibla. jàkkay ñaari qibla yooyu li ko indi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jubli bu njëkk dafa daan jublu fële ca Jérusalem. bu daan julli bu njëkk dafa daan jublu Jérusalem, foofu ma nekkoon xibla bi. waaye ci xolam mu bëgg yàlla soppil ko xibla bi yóbbul ko Makka. waaye ci kersa waxu ko sunu borom, waaye suñu borom xam na li Seydina Muhammad bëgg. yàlla ne ko ci biir julli googu ñaari ràkka la am jublu Jérusalem, mu des yeneen ñaari ràkka yi. yàlla ne ko bul sëlmal, eggalil julli bi nga wëlbatiku yeneen ñaari ràkka yi fële ca Makkatal Mukarrama, ca baytullahi alxaram muy kaaba gi. moo tax yàlla di wax alquran ci surat albaqara, qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qibalatan tardaha. yàlla ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis ni ki tey dinaa la tourneloo foo xam ni foo bëgg sa xol, direction boo bëgg, qibla boo bëgg, te muy kaaba gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa julli bee jeex mu tournewaat mottali yeneen ñaari ràkka yi. looloo indi jàkka jooju pour immortaliser loolu ñu tuddee ko la mosquée des deux directions, masjidul qiblatayni, jàkkay ñaari qibla. bu ñu jógee foofu nag ñoo ngi jeexalee ci Uhud. Uhud buñ fa demee montagne la woo xam ni montagne bu symbolique la, bu am solo ci lislaam. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis Uhud ne ko, montagne bi ci boppam ne Yonent bi man yéen jullit ñi dama leen bëgg. Yonent bi ne ko ñun ñoo la raw ci mbëggeel. mu ne ko Uhudun jabalun yuhibbuna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Uhud de nee na montagne bu ñu bëgg la ñun. Yonent bi ne wa nahnu ñun tamit day jullit ñi nuhibbuhu bëgg nañ Uhud. montagne Uhud lan lay symboliser? baa xam nga ni soo jullee néewu
fekkee ñu jullee néew rek am nga tuyaaba lu toll ci montagne Uhud nga fekkee fañ ko suulee nga am tuyaaba lu tollook montagne Uhud lan moo tax bu ñuy soññi jullit ci jëf ju am solo ba buñ koy fay nattuwaay bi sax duñu xam fuñ koy nattee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël misaal ci montagne Uhud ndax montagne Uhud longueur bi 7 kilomètres la largeur bi 3 kilomètres la maanaam kawewaay bi altitude bi 1000 mètres la maanaam 1 kilomètre d'altitude kon montagne ni du montagne kese waaye xamal ni tamit demoo ngir jaamu montagne wi waaye ki fa bàyyi montagne wi kooku ngay jaamu muy yàlla suñ borom. Uhud boobu xare moo fa amoon xare boo xam ne xare bu metti la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk na ci ñu bëree bëri ci ay saxaaba lu mat 70 personnes moo tax boo demee ba ca montagne ba yaa ngi jàkkaarloog seen armère yi fi mu nekk ñu tuddee ko cimetière des martyrs d'Uhud ñi nga xam ne ñoo daan woon ci toolu xare Uhud ñu leen denc. waaye itam am na fa montagne su ndaw suñuy wax Jabalur Rumaat le mont des archers ndax ña fa taxawoon di xeex di sànnikatu xeej yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen lu mën a xew ci xare bi bu leen wàcc ci xeer wii ngeen taxaw waaye ba nu wàccee jàpp ne ñoom gañe nañ ca lañ leen wër rey leen rey yu ñaaw ñañ ca rey am na ca ku ñuy wax Hamza ibn Abdul Muttalib di papa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu rey ko rey bu ñaaw ka ko rey di Wahshi waaw ka ko sant jëf jooju di Hind ndax vengeance moo indi woon loolu ndax jëf ju ñaaw ja jullit ñi jëfoon rey seeni papa yooyu nga xam ni ñoo doon xeex lislaam jullit ña duma leen duma yu métte métti loolu jur vengeance nag ñu ñëwoon Uhud pour venger wu moo tax ñu jëf ju ñaaw jooju. am na ci ku ñuy wax Mus'ab ibn Umayr ci toolu xare boobu Uhud foofu lañ ko reyee Mus'abul Xayr xale bu amoon 18 ans amoon avenir yaayam bari woon alal lool daan ko jox parfum yi dàq ci parfum yi daan ko solol yére yu dàq ci yére yi yoroon alal lool xale bi xëy dégg alquraanu sayyiduna Muhammad xolam leer dugg ca xale bi topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay ji ne ko dootoo tuuroo parfum bu neex dootoo sol yére bu rafet doom ji ne ko bëgg naa lislaam ma gënal loolu xale bi di sol benn mbubb tumburanke dugg ko moom xale boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waa Madinatul Munawwara ñëwee jóge Madina ñëw jaayanteeg sayyiduna Muhammad bay ñibbiwaat ñu ne ko ñun kat de bëggoon nañ ko ñuy jàngal suñu diine mu jël Mus'ab xale boobu nga xam ne ndeysaan entre 18 ba 20 ans la tolloon Yonent bi yabal ko mu def première mission diplomatique dem ca Madinatul Munawwara di leen jàngal seen diine ñu rey ko ci xare boobu de xare Uhud rey bu ñaaw. am na ca ku ñuy wax Hanzala ghasilul malaika kooku nga xam ne dañ ko rey bu ñaaw te bañ ko reyee malaaka yi ñoo dem jël néewam di ko sang lan moo waral loolu dafa takk soxna bis bi muy ceetal muy sëy mook soxna si ba ñu àndee ñoom ñaar dégg yuuxu jàmbaar ya ca la bàyyi soxna sa jël jaaseem ànd ak jàmbaar yi ngir défendre l'islam ndeke boobu waroon na sangu set ndax ma nga doon séq ak ndawam ma nga doon ceetal moo soxna si. naka la faatu Yonent bi gis malaaka yi di xëccoo néewam pour sangu ko mu ne Hanzala lu mu fi def lu extraordinaire ba am bile jakle ñu ne nañ laaj soxna si ne leen moom day bi muy séy ak man ba dégg jàmbaar yi ci la jóg sama kaw waroon sangu set sanguwul set Yonent bi ne kon malaaka yee ko wuutu ci sangu set boobu te ku malaaka sang nag moom texe ñeel na la. ka ca mujj Amr ibn Uxaysh ñu bari lañ waaye ñii li tax ma leen di tudd dañu yi marqué histoire xare boobu. Amr ibn Uxaysh dafa faroon ci yéefar yi di xeex ak jullit ñi ba muy xeex ak jullit ñi ba mu yàgg mu gis ni ñoom ñoo amee majorité ñoom yéefar yi te jullit ñi minorité lañ teewul jullit ñaa ngi leen di dàq ji mu ne dëgg gi fa la nekk ca la dem nag ànd ak jullit ñi ñu rey ko muy koo xam ni jëf ji mu jëf mooy dugg na ci lislaam musul julli musul woor musul rukon musul sujoot te dem na aljanna kooku mooy Amr ibn Uxaysh kon kullu ziyaar
lii moom mooy état bu kullu ziyaar mbokk yi. ginnaaw loolu nag yaa ngi génn Madinatul Munawwara war a jëm fan? yaa ngi jëm Makkatal Mukarrama. waaye balaa ngay génn Madinatul Munawwara dafa am fu ñuy tuddee Biiru Ali. Biiru Ali mi ngi nekk biir Madinatul Munawwara. Biiru Ali loo fay def? foofa ngay armale. armal mooy lan? mooy yéene. bul fàtte ni balaa ngay jóge sa hôtel ca ngay sangu, boo sangoo watu, boo watoo tuuroo parfum ci sa yaram, waaye fexeel ba parfum bi bu mu laal benn yoon sa yére armal bi. dugg nga ci bis yi, bis bi daw na ba yegg si Biiru Ali dañuy wàcc. bu ñu wàccee ci jàkk ji dugg fa, julli fa ñaari ràkk. man mi nga xam ni maay def ifraat, man alxaaji Daawuda Mbay mi wax ak yéen, ifraat laa tànn. ba ma jullee sama ñaari ràkk dama naan yàlla labbayka allahumma hajjan, yàlla wuy si naa la ngir aj kese. armal ba dugg na, léegi ifraat laay def, dem dugg ci bis bi toog. yow mi nga xam ni yaay alxaaji maam Cheikh Ahmed Tijaani, yow tamattu ngay def, nga ne ko yàlla labbayka allahumma umratan, yàlla man de dama laa wuyu si ngir umra kese. ñu ne kii wuyu si ngir umra kese, kon kii mutamatti la, maanaam tamattu la tànn, moom pare na armalam. yow mi nga xam ni yaay ajaratu nday soxna, yow nee nga xiraan nga def, danga boole aj ak umra benn yoon, nga ne ko yàlla wuyu si naa la ngir boole aj ak umra. bu dee ci arab, man mi def ifraat dama naan labbayka allahumma hajjan. mënuma ko wax ci arab, ma jaar ko ci wolof comme ni ma commencé woon. kii def tamattu danaan labbayka allahumma umratan ci arab, mënu ko wax ci arab, na ko wax ci làkk bu mu dégg. labbayka allahumma hajjan wa umratan, kii def qiraana koy wax, mënu ko wax ci arab, na ko wax ci wolof. nga teg ci ne yàlla maa ngi lay ñaan nga nangul ma sama yéene dugg ci aj bii te nga yombalal ma ko. ñu dugg ci oto yi ñun ñëpp nag, fa la ñuy tàmbalee di talbiya, muy hymne des pèlerins. ñu naan labbayka allahumma labbayk, góor ñi di ko wax ci kaw. labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. ñu di ko répété ci biir oto bi, góor ñi di ko yëkkati, yàlla di bég ci ñun, malaaka yi di bég ci ñun, soxna yi di ko wax lu tolloog seen dégg-dégg, maanaam ñu koy wax à voix basse, ñun góor ñi ñu koy wax à voix haute. ndeysaan ñuy dem, muy moment yu yéeme, moment yoo xam ni la nga yëg yow rek ko xam, yow alaaji bi, yow ajaratu bi, kenn mënu ko expliquer, kenn ku ko dundul. yow mi ko dundagul yàlla na nga ko dund. oto bi daw na ba yegg si Màkka, ñu wàcc daal di dugg suñu hôtel. bu ñu duggee suñu hôtel nag lan la ñuy def? teg suñuy bagage, xam ban néeg lañu dal. waaye bàyyil xel ni néeg yi dafa am ay caabi, nañu bañ di lorante. bu fekkee ni nit ñi dañoo génn doxi seen soxla wala ñu génn julli ji, yow mi des ca néeg ba bul génn yow tamit doxi say soxla yóbbaale caabi bi, ba ñeneen ñi bu ñu ñëwee taxaw foofu ci buntu ba duñu mën a dugg. ndax caabi yi léegi dafay mel ni ay carte magnétique, nga xam ne da nga koy teg ci buntu bi rek mu ubbeeku. bu fekkee ni da ngay déplacé wu, seen waa chambre nekkuñu fa, jëlal carte bi nga yóbbu ko ci concierge bi foofu ci hôtel bi, nga tegal leen ko foofu. nga xam ne yow numéro caabi bi bu sa mbokk yi ñëwee dañuy dem ci concierge bi rek daal di koy jël dem ubbi seen nekk. bu ñu noppaloo dañuy jubali Kaaba ga, ñun ñett ñëpp, ki def ifraat, ki def xiraan, ki def tamattu. bu ñu yeggee ba ca Kaaba ga dañuy ñëw commencé fi nga xam ni
commencé fi nga xam ni mooy xajarul aswad. fan mooy xajarul aswad? mooy la pierre noire. xajarul aswad googu nga xam ni moom la ñuy wax la pierre noire, buñ fa ñëwee da ngay tàllal sa loxo ne bismillah allahu akbar, nga daal di commencé wër kaaba gi. waaye boo fa yegsee am na benn ligne bu verte, mooy signal bi. signal boobu moo dëppook xajarul aswad. nga tàllal sa loxo parce que nit ñi dañuy bari ba doo mën egg ci xajarul aswad ci pierre noire bi. boo tàllalee sa loxo jundu ko bismillah allahu akbar, daal di koy fóon ci sa loxo, commencé tuur yi. yow góor da ngay génne sa mbagg droite muy feeñ. ñetti tuur yu njëkk yi sa mbagg droite bi dafay feeñ. boo matalee ñetti tuur yu njëkk yi nga solaat nëbb sa mbagg mi nga xam ni moo doon feeñ sa loxo ndeyjoor bi. yow góor ba tey wër bi ngay wër kaaba gi pour la première fois, ñetti tuur yu njëkk yi dañ ne yëkkatil sa tànk mel ni kuy ñukki di daw. waaye bu nit ñi baree nag bul forcer daw bi ba lor ñeneen, kon daw bi wàcc na la. waaye booy wër kaaba gi ba yegsi ci fu ñuy wax ruknul yamani, muy le coin yéménite bi nga xam ni boo wëree kaaba gi bay jeexal avant dernière bi bay yeggaat ci xajarul aswad, diggante boobu foofu ngay commencé wax rabbana atina fid dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan waqina adhaban naar. loolu mooy firi lan? yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma teraanga àdduna, teraanga alaxira, te nga musal ma ci safara. bu ñu paree ci loolu dañuy dem ci maqaama Ibrahim, julli fa ñaari rakka bu njëkk bi ñu tari ci fatiha ak qul ya ayyuhal kaafiruun. bismillahi arrahmani arrahim. qul ya ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduuna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'bud lakum diinukum waliya diin. première rakk bi. deuxième rakk bi nga tari ci fatiha teg ci qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. ca maqaam Ibrahim julli nga ko ba pare da ngay jubali safa ak marwa, daw safa ak marwa, tàmbalee fële nga xam ni moom mooy safa. ca montagne safa fa ngay tàmbalee. boo ñëwee montagne safa lan ngay wax? da ngay wax ni inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima wa man tatawwa'a khayran fa inna allaha shakirun alim. inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima wa man tatawwa'a khayran fa inna allaha shakirun alim. boo dawee safa ak marwa, safa dem marwa, nga am 1 tourné waat 2 3 4 ba muy 7 tours. boo paree nga wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. laa ilaha illa allah wahdah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hadama al ahzaba wahdah. pare nga safa ak marwa. man mi defoon ifraat, yow mi def qiraan, yow mi def safa ak marwa, journée boobu jeex na ci ñun ñett ñëpp. léegi ki nga xam ni nag mooy def tamattu, moom
dafay watu summi yére armalam mën na commencer léegi tuuroo parfum moom bu ko neexee sol mbaxana bu ko neexee kaalaw bu ko neexee lépp lu ñu tere man ifraat ak yow xiraan moom dagan na ko léegi maanaam moom dafay reprendre une vie normale day solaat suñu yére normal yi jàllaabe yeeg pantalon waaye ñun ñaari seex yële wax naa ifraat ak xiraan ay seex lañ li leen wuutale mooy kiy def xiraan dafay tuur deret dafay rendi te kiy def ifraat du rendi waaye lu weesu woolu ñoom ñaar ñoo bokk lépp nu ñuy aji ki def tamattu moom solaat na ay yére normalam reprendre une vie normale mi ngi def loo xam ne dañ ñu ko tere ñun ñaar ñële waaye moom ci noonu lay nekk moom mi def tamattu ba bisu juróom ñetteel bi ci tabaski 8e jour bu jotee ñun ñett ñëpp ifraat xiraan tamattu dañoo war a dem Muna bu ñuy dem Muna moom mi defoon tamattu nu muy def dafay summi yére yim daan sol fii ci Sénégal sol yére armal bi muy wodd beeg taraxlaayu bi waaye moom day armalaat waaye buy armal ci biir hôtelam chambre hôtel bi ca néeg ba ca douche ba foofu lay sangoo daldi armal woddu taraxlaayu daldi def na ifraat defoon ca biiru ali ne labbayka allahumma hajjan ne ko yàlla man nag ba ñu nekkee ca biiru ali man tamattu dama yéene woon foofu umra kese léegi dama bëgg bokk ci aj bi comme sama mbokkum ifraat ak sama mbokkum xiraan léegi labbayka allahumma hajjan ne ko yàlla léegi wuy si naa la ngir aj ànd ak ifraat ak xiraan ak tamattu ñu jëm ca Muna bu ñu demee Muna dañ fay julli tisbaar ñu wàññi ko ñaari ràkk tàkkusaan jot ñu julli tàkkusaan wàññi ñaari ràkk timis jot ñu julli timis duñ ko wàññi geewe jot ñu wàññi ñaari ràkk julli suñu shafaa witar tëdd nelaw bu fajar jotee ñun ñëpp dañuy génn Muna jëm Arafa parce que juróom-ñetteelu fan lay tombeel 9e jour ci weeru tabaski te 9e jour bu jotee mooy taxawaayu Arafa nag waxuñu la da ngay taxaw toute une journée mën ngaa tëdd mën ngaa noppalu mën ngaa lekk bu ñu nekkee Arafa ba tisbaar jot dañuy julli tisbaar ñaari rakka bu ñu sëlmalee dañuy enchaîner directement liqaamaat julli tàkkusaan ci waxtu tisbaar wi ñaari rakka bu ñu paree la des ci journée bi yëpp waxtu ñaan la ndax bis boobu yàlla dafay invité malaaka yëpp yàlla wàcc ba ci asamaan bi ñu gën a jege fii ci asamaanu àdduna bii ñuy seen yàlla ne malaaka yi xool leen sama jaam yi tey yàlla di ñu tiitaroo waaye yàlla mooy taxaw ne malaaka yi ñii dossier buñ fi indi tey ci ñaan man nangu ko fii ñu taxaw ci balaas bi allahu akbar moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne gisuma bis waaw bu yàlla di goreel nit ci safara lu ëpp bis boobu di bisu Arafa jóge nañu Arafa kañ lañ fay jóge faaw jant sowul duñ génn Arafa moo tax malade yi sax bu ñu mënul ñëw ambulance da leen indi ba Arafa ndax waxoon naa la ca njëlbeen ba ne ku taxawul taxawaayu Arafa sa aj yàqu na définitivement jóge nañu foofu Arafa julli nañ timis duñ ko fa jullee nag timis fa la ñuy fekk waaye duñ ko fa jullee bu ñu génnee Arafa ñoo ngi jëm Musdalifa dugg ci oto yi yóbbu ñu ba Musdalifa buñ fa demee dañ fay toog ba xaaju guddi Musdalifa fa ngay foree say xeer yi nga war a sànni jay jamra xeer ya nan lay tollu ma ngay tolloo xooxu buy wala doomu ñebbe nga for fa say xeer 49 wala 70 waaye li gën mooy maximum na mat 80 nga for ko denc ko ci sa bouteille ndax mu ëpp moo gën muy manqué nga xeer yooyu moom nga war di sànnee ji jamra ginnaaw bi ñu yéexalee timis bi foofu ca Musdalifa ndax timis Arafa lañu fekkoon waaye Arafa kenn du fa jullee timis dem nañu Musdalifa timis jot na dañuy bàyyi ba xaaju guddi bi ñu julli fa timis bu ñu jullee timis sëlmal dañuy enchaîner waat fa ñu taxaw julli fa geewe ñaari ràkka bu ñu paree jël suñuy xeer génn Musdalifa dem ca Muna
bu ñu delloo Muna ca tànt ya préparé jël sunuy xeer jubali jamra ca jamra bu mag ba jamra al aqaba mooy la grande stèle nga xam ni waxtu wi ñuy dem di sànni ji dafay tombeek fajar gi nga xam ni bu ñuy yegg pour sànni ji ñi ngi nekk ci fukkeelu fan di bisu tabaski nga xam ni jamra bu mag boobu rek la ñuy ubbi nga jël sa juróom-ñaari xeer ne bismillah allahu akbar sànni benn mu dugg ci mbalka mi nga sànniwaat ñaar mu dal ci miir bi dugg ci mbalka mi nga sànniwaat ñett mu dal ci miir bi dugg ci mbalka bi nga sànniwaat ñeent mu dal ci miir bi dugg ci mbalka bi benn bu ne bismillah allahu akbar nga sànni juróom mu dal ci miir bi wàcc ci mbalka bi muy juróom benn nga sànniwaat mu dal ci miir bi wàcc ci mbalka bi muy juróom ñaar nii ngay sànnee jamra ju njëkk ji bis boobu moom rek la ñuy ubbi ñëpp benn jamra boobu la ñuy sànni ci jour bi ñu dellu suñu tànt ya noppalu ndax fukkeelu fan bi lañ sànni bu ñu noppaloo ba bët set 11e jour bi bu waxtu wi jotee suñu guide yi moo xam ñiy demee ci état wala ñiy demee ci agence de voyage privé seen guide yi dinañ leen wax ni heure jamra jot na jug leen ñu dem nga jëlaat say xeer booy dem yóbbul 21 wala na ko ëpp ndax bu manqué nga dem ca jamra bu ndaw ba muy al jamratu suura muy bu ndaw ba nga ñëw sànni fa juróom-ñaar def na nga defoon bismillah allahu akbar ba nga sànnee juróom-ñaar ñëw ci bu ci digg bi al jamratul wusta nga sànni fa juróom-ñaar muy 14 nga ñëw ci bu mag bi nga sànni woon démb ci fukkeelu fan bi nga sànni fa yeneen juróom-ñaar muy 21 boo paree nga ñaan la ngay ñaan tourné dellu daldi ñibbi fële nga xam ni moom mooy Muna fa ngay dellu fa ngay ñibbi boo ñibbee Muna nga noppalu xaar 12e jour 12e jour bi da ngay jëlaat say xeer jaar fa nga jaaroon dem nga ca jamra bu ndaw ba sànniwaat fa juróom-ñaar nga dem ca jamra bu ca digg ba sànniwaat fa juróom-ñaari xeer toujours bismillah allahu akbar sànni mu dal ci miir bi wàcc ci mbalka mi ñëw ci bu mujj bi ci bu mag bi nga daal di fay sànni juróom-ñaar léegi nag yow pare nga ci sànni jamra jeexal nga say jamra nga daal di jël foofu say bagage waaye lu jiitu jël say bagage ci fukkeelu fan bi nga njëkkee sànni jamra bu mag ba bi nga njëkkee sànni sa première jamra ci jamra bu mag ba automatiquement ba nga paree ci jamra bu njëkk ba dangay watu boo watoo ba pare yow ku góor ki watal ba mu set moo gën yow ku jigéen ki jàppal ci sa karaw dagg ci lu tolloog sa wee ba ci xar-xar bu njëkk bi lu tolloog sa baaraam xar-xar bu njëkk bi wee bi ba ci xar-xar bu njëkk bi mooy moom la ñuy wax unmu la nga jemp jël kii rek ciseau nga daal di koy dagg tuuti ci sa karaw boo paree yow mi def xiraan rendi sa xar yow mi nga xam ne yaa def tamaton rendi yow mi def ifraat sa yoon newul ci rendi yow rendi waru la kon lii moo jiitu sànni jamra 11e jour sànni jamra 12e jour balaa ngay sànni 11e muy fukkeelu fan ak benn ci tabaski balaa ngay sànni fukkeelu fan ak ñaar ci tabaski li ko jiitu mooy boo sànnee bu mag bi ba noppi da ngay rendi sa gàtt yéen ñaar ñi war a rendi xiraan ak tamaton ifraat moom du rendi jamra yi jeex na léegi dellu nga sa hôtel noppalu mu dese la nag dem war a def tawaaful ifaada muy wëru kaaba gi wëru farata te boobu mooy wëru aj bu ñu demee fa ñu tàmbalee woon la ñuy tàmbalee waat te xajarul aswad wër ko juróom-ñaari yoon suñu ko wëree juróom-ñaari yoon li tax ñu tuddee ko tawaaful ifaada muy la circumambulation du déferlement ndax bëgg nit ñi bëgg mbooloo ma nañuy bare tawaaf boobu lañ wax ne nag ku ko deful yow sa aj yàqu na définitivement
ndax kenn mënu koo compenser kenn mënu koo remplacer nga wër kaaba gi juróom-ñaari yoon man mi def ifraat dama koy wër juróom-ñaari yoon julli maqaama Ibrahima naan sama zamzam pare naa ci duma daw Safa ak Marwa man mi def qiraan damay wër kaaba gi juróom-ñaari yoon julli maqaama Ibrahima ñaari rakka naan sama zamzam waaye duma dem Safa ak Marwa léegi ki defoon tamattu nag moom foofa lay des ginnaaw bi mu wëree kaaba gi juróom-ñaari yoon dafay jubalaat ca Safa ak Marwa dawaat Safa ak Marwa bu dawee Safa ak Marwa ba noppi man mi def ifraat sama aj pare na yow mi def qiraan sa aj pare na yow mi def tamattu sa aj pare na léegi ñun ñëpp ñu dellu suñu hôtel di noppalu ñu ne waajal leen suba dañuy jël suñuy vol ñibbi programme nañ ñu ci guddi gi bu ma jullee geewe wala ma julli timis ma dem wër kaaba gi wëruk tàggatoo su ma wëree kaaba gi nag wëruk tàggatoo juróom-ñaari tuur julli maqaama Ibrahima ñaari rakka naan zamzam tàggu naa kaaba gi te ku tàggoo doo foo delluwaat jeexal nga sa aj nga ñaan yàlla defal la xajjan mabruuran ne ko yàlla nag ma defal aj bu nangu pare nga ci kaaba gi lii mooy aj Màkka sa aj jeex na yàlla nangul ñu nangul leen a mbokk yi seen mbokku daara Oustaz Alhaji Daouda Mbaye moo nekkoon ci waxukaay wi di ci sant sunu xarit suñu soppe di maison de production Maktoum Prod sunu mbokk sunu wóllëre ci Ahmad Tijani Diop nekk ci partie technique bi di leen sant di leen gërëm lu ngeen ci dégg rek ci lu ci manqué wala lu ci nekk njuumte ñoo ngi leen koy jéggalu te xam ni ndongo luy nab nabi rek la lu ngeen ci gis lu leen jaaxal itam contacter leen ñu ci 77 690 03 60 77 690 03 60 690 03 60 wala ngeen woo ñu ci 807 60 00 807 60 00 incha allahu taala ñu ngi leen di sant ku ko dégg ku nekk rek yàlla nañ ci jëriñu ci ñeneen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin